nge Fallou wala nga ne Mbine Diap Thiadiaye waaw secteur ne Galangué moo ñu woon ginnaaw aca Mbine Diap moom ngeen jàkkaarlool en rouge ndeysaan nee naa la ñaari jinne lañu waaw secteur ne Galangué Mbine Diap koni 100% Général TV ñaari boy ku xam sa morom daan la diggante Mbine Diap Thiadiaye secteur ne Galangué waaw secteur ne Galangué Mbine Diap Thiadiaye Mbine Diap secteur ne Galangué ndeysaan combat ji ne lañu nar a bëre waaw lu xew Etienne Jogoy bu Podom aca Etienne Jogoy daan na Valdo bu Badour waaw secteur ne Galangué Mbine Diap combat ba tey diggante secteur ne Galangué Mbine Diap Thiadiaye secteur ne Galangué arbitre nee na ko bëreel waaw Mbine Diap secteur ne Galangué ndeysaan arbitre atte na day wax ak ñoom avertissement verbal waaw Mbine Diap am na benn avertissement aca Mbine Diap mboot na ko la ilaha illallah secteur ne war na ko ndombo la ilaha illallah Mbine Diap Thiadiaye secteur ne Galangué waaw jeex na de la ilaha illallah Mbine Diap Thiadiaye daan na secteur ne Galangué lambu ju bëri na cambar lool combat yi bu ñu ko jël sax bu baax